probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. salaamaaleykum mon bébé. waaw papa. ñëwal waay ba gis la. man de gis nga xaw naa fee nelaw de. ah man ko man de xaw naa fee nelaw. nii nga doxale waa gis nga. xam nga ni kii yelloowu la pour takk la ay ministre la waroon a takk ak ay député borom xaalis yi borom ñi gëm seen bopp. sa xarit waaye lii. ma ne ko sa xarit. ay fonte rek waaye nattu la. papa yow ni nga neexee. wuyu ma damaa bëgg nga defal ma déjeuner petit déjeuner. waaw defaral ma pire la pala. waaye petit déjeuner corne weeru koor. ah. petit déjeuner weeru koor. waaw ndékki laay def. da ngay ndékki nii damay ndéego. olof ndéego lay wax. léegi yow loo bëgg. defal ma sur la pala. defal ma corne bœuf wisaareel ma ci frite. boobu ma ne saucisson. programme na ko ba mu papa da ngay ndékki. damay ndékki waaw léegi teel dinaa la defaral ndékki. déedéet. teel rek amul problème naa la defaral ndékki bu ne muut nga ndékki. jërëjëf. demal nga toog ma ñëw. jërëjëf. waaye wuyu ma nag su ma la ko defaralee ba pare jàll sa biir néeg ba nga ndékki fa ba suur xam nga rek ki ma nekkal. pour lan. papa man su ma nëbbatuwul sono borom bi du ma nëbbu mbindeef fii laa naan dëj ndékkee fi. bàyyi rek nga ndékki ci biir. yàlla tere fii laa koy ndéggoo. papa nag yow. fii laay toog ndéegi yow ndéggoo waaw defaral la ndékki. wuyu ma boolewal ma si ñeenti laxas si poon waay bu desee ci weccet bi. ak poon. waaw. waaw ba tey baax na. nga ne nii nga mel bu ma la jur woon man laa jël. loolu gaaru doo ko tere soxla ma laata ma may la gënu lu tax ñëwul ba gàlle lu tax nga woo ma ba fii. seen kër yaa gën a xam ni li des ci koor gi du ma fa duggati loolu moom bu la leeree muy sa jàmm. come on baby. paa bi ñaata yoon la ma xas te yow xam nga ni man damaa woor yow tamit dangaa woor bu nekkee ci néeg bi doo ma laal duma la laal. waay c'est que dama am envie doo gis la loolu moo ma indi seen kër waaye man moom seen kër du ma fa duggati. baby girl listen déglu ma man problème boobu noonu même man dafa métti. mais jour boobu I'm sorry that it had go I'm sorry that it had to go that way jégalu ok mais léegi man def jël indépendance gàlle foofu jour boobu man mooy 5 man ak moom problème. yéen a xuloo. yeah fight ndax saa boobu noonu. mooy 5 ma dóor. léegi man léegi avant du dama nëbb fii nëbb mais léegi lu ma neex lay def gàlle
independent am independent waaye léegi bul ragal loolu man léegi lu ma nekk lay def waaw du ma fa ñëwati moom non soo ma soxlaa fekk ma suñu kër don't worry déedéet du ma ñëwati don't worry bul worry bàyyi ma dem sax man géré naa problème voilà bu ngoonee buñ dogoo pare na nga ko ñëw dama laa soxla ok dégg all right love you baby girl. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. Samba Samba da ngay lekk Yacine gis nga Samba ak maamam nekk fii ci néeg bi di lekk bëccëg ñii fan lañ jëlee ceeb bu ñuy lekk fii diggu weeru koor bi Samba mi woorul di lekk bëccëg Samba yàgg doo. ande tan mu war a mama. ne ci waañ bi nga mën a jiw mu war a mama. Yoro. Samba. yaa leen jox ceeb bi fu ñu jëlee ceeb. xam nga lu ma lay yëgal. fan lañ jëlee ceeb. kay. man mi di togg sama tool. yow Samba lay def. woy. yow Yoro bu may kii. foo jëlee ceeb. ah. waaye kii moo leen lekk. sama maam moom ma yëndi woon moom ma jëndee ko bool. nga jëndal ko bool ci restaurant yi léegi yow boo jëndee bool da ngay lekk. lekk ma ah da ngaa woo li bii laaj naka nga mën a nekkee wuy ma fii ma wax la sama nijaay sama papa. mu ngi nii moom ma yëngal ma ko doon defaral ndékki. waaw xoolal Yacine. bul ma wutal lay laa wax ni. lekk bul ma ñëpp a soxoon tegal li nga ma tegal li. tegal li. yow Yoro bàyyi li da ngaa woor. naa la rey dama lay dóor de Yacine. génnal kër gi. génnal. xam nga génnal. raxasu jël gaawal. toogal ci koñ bi. xaj bu dee bi. yow muy ma fii. xoolal yow mënoo toog sa koor gi nga bàyyi ñii. gis nga. ah. xoolal sa papa la waaye mi xoolal tooñ yi mi ngi bëgg ëpp laa wax booy lekkal sa lekk te bul lekkaloo sama doom. bul lekkaloo sama doom laa wax. sa doom bul lekkaloo sama doom laa wax. lekkaloo ma sa doom. waaw. yoo xam sa doom ngay lekk bu ma ko doon jëlee sa loxo bi door ko ci table ko ci def man di wax yow. xam nga lii wax ñàkk fayda la. déglu ma damaa woor damay togg yow yaram ma tuuti. dangaa woor dangay togg yaa leen jox autorisation ñuy lekk si kër. oui ma mon fils. dinaa leen jox autorisation. oui ma dafa feebar. oui ma lan moo feebar. jotu ko kuy toog cigarette yi toog yambaawam jaaykatu dorog bi nga doon mag bu haram bi nga doon magu gees maan mag buuju maan bi nga doon. maa tay mag tukkatu yambaa bi. maa tay ñàkk fayda booy dee di dem safara. maa tay ni du safara bi nga nekk. toggaloo ma. restaurant Fatou Ndiaye mais la moo ma ko jëndee. man sax dama foogoon ndekki bi ma lay defaral nga doon ndekkee doy na. ci restaurant Fatou Ndiaye. Ndeye Fatou Ndiaye mu abonnement laa fa def man damaa feebar. soxor bay bëgg a dee. sa doom yal na nga dee si lakku xorom yow. yow it yàlla nga dee. yal na nga dee si lakku xorom. ay yow da ngaa soxal man bu ñàpp koonam bi nga doon. sama yoon nekk lu ma neex laay wax. lu ma neex wuta lu ma la si kerse la ma doon kerse naa ko lu ma doon ruus naa ko nga jot bopp fii ma nokk la waat. waaw doy na. waaw. bu fekkee man nga bëgg a bondoo sama kol. waaw doy na maguy tukkati yamba bi nga doon naankatu sangara bi nga doon. ancien bandi bi nga doon amuloo doom kenn nobu la sa ndigga baaxul yoom bi nga doon magu yoom bi nga doon. Samba nag moom xaaral ma dem rey sa. ray ko sa doom la boo ko rayee police jàpp la. boo ko rayee police jàpp ko teg ko ci loxo bi nekk ko ci kaso bi. kan. boo ko rayee police lay ñu. kan dégg nga li may expliqué. wuy ma fii ma wax yaa da ngay rey sama. waaye yow jox sama bol. jox sama bol. bool ba pare. ay jël sama bol damay jàpp jël sama bol.
sama bol. man fan laa jëm ak ñii. dama jox sama bol. boo rey kii. boo rey kii looy wax. soxor bay bëgg a dee. ah yow dangaa woor rek sa yoon ci palaat bi yow. xanaa dangaa woor. parce que tooñ nga ma. day boo nekkoon xale ma téegal sa xol. yàlla xam ne yow koy saaga ndey. soo nekkoon xale ma téegal sa xol. man bañu ma la saaga ndey fii ma toll nii boo waxee prix ma saaga leen ndey. waaw nañ nga. prix ma saaga sa ndey. saaga sa ndey saaga sa maam saaga seen waa kër lay def. waa di doxal. imbécile. lii may xooloo ma la naqari Samba. loo ma wax sa bopp sama bopp nga wax Samba. ku saaga sa ndey du am bakkaar yow. Samba. ku saaga sa ndey du am bakkaar yow. ku saaga sa ndey saaga sa baay saaga sa mbokk saaga sa askan du am bakkaar yàlla du ko bindal dara lu nekkaay. fekk ma sama nekk. kan. fekk ma sama nekk. gis nga li may wax. kii nga noppalu ngir yàlla nga yërëm ma ah yow tam nii rek nga nar a dundee ci kër gi ah. Samba laay rey ndeyam yow lay de. Samba laay rey ndeyam bu ma ko fokk kay rey ndeyam. su ma yow lay de Samba xanaa wooroo. ma reyee ndey Samba rey sa baay yow. ah léegi ma ñëw. ay man fu ma jëm ak kii yow ay guddi ay bëccëg man de koor gii yàlla na romb ak jàmm mënumaa togg lu ma xam ndax ñii.